salaamaaleykum wa rahmatullah wa askanu Sénégal man Fallou Mbaye Touba maa ngi leen nuyu kenn ku ne si turam ak santam leen baal xaq leen baal xaq fas yéenaa wax ci situation réew mi fi tolluwaayu réew mi ci nappaate gi nga xam ne général Moussa Fall mi ngi koy def di xoqatal nit ñi di tëj ak di fitnaal ànd kook kilifaam googu muy Macky Sall di leen wax rek leen mooy Sénégal fii ñu toll ñun ndaw ñi ak ñi nga xam ne ay mag lañ nekk aji bëgg réew wallahi alazim réew mi lim ñu jaral bu ngeen ko xamoon di ngeen dellu ginnaaw li ngeen war a bàyyi xel mooy li ngeen di def nii di xoxotal askan bi ak a tëj dara waralu ko lu dul bëgg dund maanaam da ngeen nekk ñoo xam da ngeen bëgg dund pour dundal seen bakkan bis buñ demee ba nga xam ne ñun ñoo taxaw ngir jaay leen sunu bakkan nga xam ne yéen seen bakkan mi ngi ci xott seen bakkan moo menacé wu boobaakat di ngeen dellu ginnaaw réew mi nag dinañ yegg foofu yeggaguñ fa nag mais bis biñ fa yeggee rek dem ba nga xam ne moom cooki fee lay doon xam nga Macky Sall dafa bëgg ñu amical ak moom def match amical non non ñun bu ñu siiwaat ak moom. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu ñu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.